assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokk yi ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam noo ngi ñaan yàlla mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam di ko ñaan mu defal ñu tawfiq defal ko mboolem jullit. xadis bi ñu fekk ci bunt bi mbokk mi di sàkko ak leerlu ci xadis bi moo sabab ñuy dugg bëgg koo leeral insha allahu taala kem sunu xam-xam ci loolu. xadis bi mooy inna al mas'alata la taxillu li axadin illa li thalathatin rajulun taxammala xamaalatan fa xallat lahu al mas'alatu xatta yusibaha thumma yumsik wa rajulun asaabathu jaa'ixa ijtaaxat maalahu fa xallat lahu almas'alatu xatta yusiba qiwaaman min aysh wa rajulun asaabathu faaqatun fa qaala thalaatatun min zawi alxijaa min qawmihi laqad asaabat fulaanan faaqatun fa xallat lahu almas'alatu xatta yusiba qiwaaman min aysh wa maa siwaahunna min almas'alati yaa qabiisa soxtun yakuluha saaxibuhu soxtan. mbokk yi xadis bi xadis la boo xam ni xadisub qabisa la, qabisa ibnu mugaariq alhilaali. qabisa mi dafa masoon a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. bim ñëwee ci moom di ko laaj ngir yonent bi jox ko ci azaka ji. qabisa ñëw na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko laaj ngir yonent bi alayhi salaatu wassalaam jox ko ci azaka ji. waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw kon dangay toog ba am lu ñu dikkal ci azaka ji ñu mën la cee jox. boo toogee ba am lu ñëw ci azaka ji danañu fexe nga am ci sa wàll. waaye nag ci loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam di waxtaan ak qabisa. loolu moo indi xadis bi. mu ni ko yow qabisa laaj day du dagan mukk ci kenn lu dul ci ñett ñi. maanaam wër di laaj ndimbal wala yalwaan sarxu nee na du dagan ci kenn lu dul ci ñett ñi. mu ni ko rajulun taxammala xamaalatan fa xallat lahu almas'ala. ki ci njëkk mooy waajoo xam ni dafa yenu ab bor. waajoo xam ni yenu na ab bor walla sax muy loo xam ni dañ ko teg ni ko fawwu nga fay ko. moo xam muy amaan, xëy na def na jéeya ñu jàpp ko àtte ko teg ko amaan gu diis ci kawam. loolu yépp ci yanu gi ci lay bokk. léegi nag bor bi diis na lool ci moom ba mënu koo fay, wala amaan bi diis lool ci moom ba mënu koo fay. yonent bi nag ni kooku day fa xallat lahu almasalatu xatta yusibaha summa yumsik. kon de kooku dagan na ci moom mu laaj. mu yalwaan ba keroog muy am lu mu fayee bor ba. waaye nag su ko amee summa yumsik na bàyyi laaj ba. su demee ba am lam fayee bor ba wala am na lu mu fayee amaan ba kon dara waratu ko ci lu mu yanu, kon na bàyyi laaj ba. su boobaa daganatul ci moom muy laaj. daganatul muy jël ci kenn ci alal naan sama bor ba. ndax mën nañ ko jox xaalis bi bari mu fay bor ba mu des mu gis ni xaalis bi neex na mu def ko yoonu tool. déedéet yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na summa yumsik. su amee nag lam fayee bor ba mbaa lañ teg ca kawam fay na ko summa yumsik na bàyyi. nen nag ñaareel ba mooy wa rajulun asaabathu jaa'ixa. waajoo xam ni musiba dafa dal ci kawam boo xam ni ijtaaxat maalahu. musiba boo xam ni dafa yóbbu alalam. moo xam dafa toog ba mu yàgg rek kër ga tàkk. ba mu tàkkee nag mu yóbbu mboolem lam amoon ci alal yépp ak ay yéreem. wala musiba dal na ci ab toolam mboolem lam bayoon lépp mu dem aw yoonam nga xam ne amatut lu mu dundee. wala sax accident am na oto ñëw na mbëkk na këram mboolem la nekkoon ci kër gi lépp yàqu.
maanaam malheur bu dal ci kawam rek ba alal ja dem kooku mooy jaiha su boobaa kii moom it yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na fa xallat lahu almasalatu xatta yusiba qiwaaman min aysh su boobaa kooku kon dana dagan ci moom mu laaj kon kii nga xam ni musiba dal na ci kawam moo xam ni këram tàkk na wala musiba ñëw na ci toolam yóbbu mboolem lam bayoon lépp wala accident xew na ci mbir ci këram mboolem lam yoroon lépp jeex ay sëram dem kooku kon dagan na ci moom mu wër di laaj ba keroog muy am lu mën a dundee nag ak lu mën a woddoo maanaam laaj na ba am loo xam ne mën na ca jàpp ngir dund mën na ca jàpp ngir sol ay yére moom ak waa këram moom it su boobaa day daal di bàyyi kon kii it soo amee lii day daal di bàyyi la daloon borom bor ba moo koy dal kon daal ñàkk dikk na ci moom këram tàkk na amatul yére amatul lu mu dundee wala agresseur yi ñëw nañ këram jël mboolem la mu amoon su boobaa daganal nañ ko mu wër di laaj waaye nag su demee ba am lu mu mën a dundee nag jàppandi ca ak lu mën a woddoo su boobaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na la daganoon ci moom daganatul na bàyyi am na bàyyi muy ñaar ñetteel ba mooy wa rajulun ak waajoo xam ni asaabathu faaqatun waajoo xam ni ñàkk da ko dal maanaam ñàkk na dafa ko doon ku ñàkk yàlla mooy dogal ñi am ñi ñàkk kii nag dafa doon ku ñàkk waaye nag ñàkk gi du ni moom rekk koy ñëw wax ko ñëw ni dama ñàkk déedéet waaye nag yonent bi daf caa teg ne fa qaala thalathatun min zawi lxijaa min qawmihi laqad asaabat fulanan faaqatun nee na ñàkk na de waaye nag ba lu mat ñetti nit ñu am xel ci ay mbokkam ñàkk na dëgg la waaye nag ñàkk gi fës na lool ba lu mat ñetti doomu aadama yu mat yu am xel seede nañ ne kat diw mii ku ñàkk la kon loolu mooy ñàkk gi diw ñàkk na lu mat ñetti nit ci ay mbokkam yu am xel yu mat sëkk taxaw nañ seede ni diw mii ku ñàkk la kon de su boobaa moom it dafay dagan mu wër di laaj su boobaa moom dana dagan mu ñëw di laaj ba keroog muy am moom it lu mu mën a dundee xatta yusiba qiwaaman min aysh moom it su boobaa day dagan mu wër di laaj ba keroog muy am lu mu dundee su boobaa bu ko amee mu bàyyi kon ñett ñi mooy ñett ñi nga xam ne dagan nañu wër di laaj ñett ñi mooy ñett ñi nga xam ne dagan nañu wër di yalwaan léegi nag jeexul de yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg ci loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ngir ñépp ñiy wër di laaj yonent bi teg ca ni wama siwaahunna min al masalati ya qabisa mu ne ko waaye nag lu dul ñett ñii wër di laaj yow qabisa mu ne ko yow qabisa lu dul ñett ñii mën a limal bu dul ñett ñii mën a limal keneen ku wër di laaj na xam ni kat suxtun riba la joo xam ni yakuluha saaxibuhu suxtan lu dul ñett ñii mën a limal keneen ku wër di laaj na xam ni loolee muy fàggu ci nit ñi na jàpp ni riba la ju muy lekk fii ci àdduna ak bu yowmal qiyaama lu ma ta bàyyi xel la mbokkum jullit mu ne kon lu dul ñett ñii mën a limal du borom bor bi nga xam ni diis na lool ba mënu koo fay te bañ na ci gàcca wala du koo xam ni malheur dal na ci këram ba amatu lu mu dundee wala koo xam ni ñàkk na lool ban seede ko lu dul ñett ñii keneen ku wër di laaj day loolee ngay laaj riba la jooy lekk ci sa biir ci àdduna te it sawara lay doon bu yowmal qiyaamee ci yow loolu nag lu mat a bàyyi xel la lool mooy xadis bii nu fekk ci bunt bi mbokk mi doon sàkku ak leeral ci loolu muslim ak nasaa'i yépp solo nañ xadis bi may ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam defal ñu tawfiq defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu